xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221D kii di Samuel Sarr di akub personnalité politique waaye tamit di akub homme d'affaires bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal ginnaaw bañ ko tegee woon loxo daal di koy toppee ci akub dossier bu toll ci 8 milliards de francs CFA te ñu jiiñoon ko foofee détournement de biens sociaux kookee daal di nañ koy may akub liberté provisoire lu sabab na kookee di Samuel Sarr ñu daal di koy may akub liberté provisoire am nañ ay xibaar yu ci daal di yees si li ni mel kii di Samuel Sarr ginnaaw bañ ko fi tegee loxo ay avocat am juguñu woon ci di dugal ci biir parquet ay demande de liberté provisoire waaye nag demande de liberté provisoire yooyee avocat wu Samuel Sarr yi di daan introduire ci parquet wu réewu Sénégal yooyee yépp dañ ko doon rejeté waaye nag ñi nga xam ne ñoom ñooy saytu wërgu yaramu kookee di Samuel Sarr ñoom ñoo daal di amal akub expertise médicale ndax dañoo daal di jàpp que ne kookee di Samuel Sarr yaramam neexut te li ni mel war naa daal di sabab ñu daal di koy bàyyi ndax feebar bu mu amee mënu koo may mu daal di tëdd kaso ci réewu Sénégal ginnaaw nag ba avocat mi sàkkoo ci ay médecins ñu daal di amal expertise médicale boobee juge bi nga xam ne moom mooy saytu dossier bi dafa sàkku woon ñu daal di amal akub contre expertise médicale ngir daal di saytu ndax premier médecin bi lu mu daal di wax que ne kookee di Samuel Sarr état de santé mayu ko mu daal di tëdd ci kaso bi waaw wala déet loolee am na si li ni mel nag deuxième médecin bi da koo daal di dëggal te loolee moom moo sabab juge bi daal di nangu ñu daal di may kookee di Samuel Sarr akub liberté provisoire ñu daal di koy takkal akub bracelet électronique ba noppi daal di koy placer sous résidence surveillée donc kookee di Samuel Sarr lu sabab mu daal di génn ci kaso bi moom mooy que ne dafa am akub feebar te feebar boobee mayu ko mu daal di mën a tëdd ci kaso bi. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.